ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonné boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme. aoudu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi maa ngi leen di nuyu man Ndiaga Seck maa ngi leen di ziar bu ngeen gisee ma def vidéo bi nag xam naa ni mbir rek moo xam ne xew na ci Sénégal démb ci daje bi nga xam ne sunu bokki wahabit yi daje nañu ko nuy ñaan yàlla defal nu ci réew mi jàmm sotti nu ci jàmm te lii tax ñu am jàmm ñu mën koo xam ba def ko defe naa ni nag daje bi am wane doole daf ci am maanaam jaay ni am nañu doole ndax woote nañu nit ñi wuyu si ma am ci jàngat boo xam ne rek man dama ko cee bëgg a def jàngat bi nag mooy alhamdulilah tey ñoom li ñu nu doon xase ndekete wu dañ koy def te di ko nëbb bii nag moom mënatuñ ko wan a nëbb ba feeñal nañ ko ñoom dañ ñu doon xas ni daje dafa xaraam daje di màggal yàlla dafa xaraam daje di màggal yonent bi dafa xaraam yooyu nag tey ñoom daje nañu te yàlla taxut seen yëfi bopp rek a tax moo tax ñu daje kon ñoom ñun bu ñu xaraamee ñoom danoo xaraamaamaam waaw maanaam ñun bu ñu xaraamee ñoom leneen la ñu def lu raw nun li ñu def ndax ñoom nekk nañ démb ba jóge fa dagga sante lañ doon wax seen yëfi bopp lañ doon wax nekk ci seen bopp nekk ci benn waay di ko ràbbal di ko dëbbal moom itam muy wax ni mën a kon nag yàlla day atte saa su ne yàlla dafay indi toujours di leeral loo xam ne moo tax mag ñi bul dugg ci seen garde ndax fañ lay daaneele doo ko fekke ci yow la ñuy jaar ba daaneel la yow ci sa bopp yow mi nga xam ne yaa leen doon song yow ci sa bopp la ñuy créer menn mbër mu ne ci sa jëmm yow ci sa wax ci sa jëfin nga daaneel sa bopp noonu la mag ñi demee alhamdulilah ñoom bi ñu de li ñu nuy xase bi ñu defee lu ko raw waaw ndax nun saa bu nu dajee yàllaay tax nu daje waaw bu ñuy woote gàmmu Tiwaawan la ñuy woote màggal yonent bi màggal Tuubaa la ñuy woote sant yàlla gis nga tur yooyu la ñuy tudde nun waaye ñoom seen daje mii dajem dagga sante la ak dajem weer seen bopp ak dajem doon daw lakk far tàbbi ci daay waaw docteur Ahmed Lo ak Cheikh Ahmed Khalil nga xam ni ñun noonu lañ leen di wooye ñoom itam noonu lañ leen di wooye gisol daan jël boobu ci xew maanaam ñoom dañuy bañ ku jox nit cëram ku jël nit aj ko fenn fi sëriñ ñu biddaal ko aj nit yëkkati nit aj ko ca kaw yooyu dañ ko biddaal parce que nee nañ jaam yëpp a yem ba ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ ko jàppe dañu jàpp ni nit rek la moo tax biddaal googu ñu biddaal war nañ cee boole nag di wax Ahmed Lo ak Khalil Lo rek comme ñoom ni ñu ko xamee nga xam ne buñ doon tudd sëñ Touba far sax duñ tudd dañ naan benn waa ji nee na comme ni ñoom Mourtala Gueye di def naanu topp benn waay muy nangam te buñ jógee daal di ni Cheikh Mouhamed Ahmed Lo Cheikh Ahmed Khalil Lo Cheikhana sax lañ cay boole waaw loolu ay jël la yu garaaw yoo xamee ni ñoom bàyyiwuñ ci xel mag ñi noonu la ñuy doxee dañuy fexe ba yow booy daanu yaay daaneel sa bopp jaaxaan di tuur ndox la sa bopp ngay tooyal waaw beneen bi ci des mooy bi ci gën a garaaw te gën cee garaaw mooy te ndeysaan booy yi nga xam ne yéen da ngeen di gàttal tuba yi yeeg sol seen yooyu booy seen xel na dem ci li Ahmed Lo def yéen Ahmed Lo ma ngi leen di nax Ahmed Lo daje bi mu daje nee naa la daje ñoom dañ doon tere daje ba yàgg ñu daje te daje bu fekkee ni bidaa day bidaa daje bii ñu daje yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu koo def benn saxaaba musu koo def kon bidaa ngi noonu bu mag a mag sax waaw beneen bi ci des mooy daje bi contexte biñ ko defee ak niñ ko defee boo duggee ba ci biir Ahmed Lo dafa wut am Ablaye Mbaye peexam wala Mansour Mbaye wala na buur ya daan def
nga xam ne ñoom dañuy tere loolu Ahmed Lo dem wut benn géwalam teg ci wetam géwal ba naan ko ma xura jëbrëm faat maa ngay bu di tuddi ay maamam booy yéen yeewu leen yéen Ahmed Lo loolu lay tere di li muy tere mooy nit kuy yëkkati sa bopp fi biiru nit kuy wax say maam fi biiru nit kuy wax dara fi kaw ay jaam Ahmed Lo ab jaam la leen jàppee même Khalil Lo sax da ko xaw a tuutal foofu ndeysaan ndax histoire bi moo Khalil Lo lañ ko boole woon yan leen ko mu yanu mu sippi yan ba yanu ko moom doon kilifa gay tontu Khalil toog moom ndeysaan nag di dëgëral waaye dafa daanu ca kàmb ga ndax boo ko déggee ci Masaalikul Jinaan jël na bëy sëñ Tuubaa xam ni sëñ Tuubaa amut morom waaw ñoom sëñ Tuubaa mi ñu wax ni borom alxuraan ak sunna la daan dundee ñoom loolu la ñuy bañ ko topp sëñ bi xoolal boobu jël itam ñoom dañuy bañ ko topp sëñ bi bayaag ñuy jël di référé wu ci sëñ bi beneen bi ci des mooy ñoom docteur Ahmed Lo tegu géwalam mu naan ko ma xëra jëbrëm faat maa ngay mu yaa xam kon tey ngay son yendoo saane ponkol bañ ngeenoo lambaay waaye léegi jàngkat yi dama bëgg loolu ngeen firil ma ko li Ahmed Lo def démb tegub géwalam mu di ko tagg ah di ko sàmba mbayaanal léegi loolu fu mu tegee boo yéen du ngeen yeewu gàttalkatu tuba yi yéen Ahmed Lo li mu leen di tere loolu lay def nii di li mu leen di tere noonu nit nag bu la dee tere te li mu lay tere mu ne ca loola sa ngëm bul topp sa ngëm xam nañ ni bëgg ngeen ko te dafa yeewu Ahmed Lo fi ne booy jaxasoo moom da nga koy bëgg ndax yar bi mu lay wan tabe gi mu lay wan yiw gi mu lay wan teey gi mu lay wan te yàlla xam na ni Ahmed Lo bu doon jigéen a ku mu wujjeel nga daw maa la wax loolu Ahmed Lo ku dangereux la waaw bu doon jigéen ku mu wujjeel da ngay daw parce que communication la man ak attaque waaw daggasante mooy mbiram waaye man daal géwél bi moo ma ci reeloo te géwél bi li ci gën a garaaw mooy yi mu wax yëpp yi daaneel Cheikh Ahmed la géwél bu sant Sugu te maa ngi doog a gis géwél bu sant Sugu waaw géwél boobu sant Sugu te ndeysaan ay maamam doon ay mag ñu baax doon ay nit ñu baax ñi sant Amar ñi sant Sugu ñooñu nga xam ne ay nit ñu baax lañ woon waaw waa kër sëñ Bamba Sugu yi sëñ jéeri waa daan Sugu waaw nga xam ne ay nit ñu baax lañ maa ngi doog a gis nag géwél bu sant Sugu moom waaw géwélu montaas xam nga day am waaw mooy dem jàng maami waa ji ba xam ko doo ko tagg te Ahmed dafa tabe nag dafa tabe foofu mu ne ko tagg moo may la Ahmed boppam dong la gëm gis nga maamam yi muy tudd ni noonu muy def rëy lu maanaam moom réyam googu la bëgg mu gën a feeñ ndax mooy tax dóoram gën a taxaw waaw loolu nag géwél ba taxaw wax ay erreur yu garaaw yoo xam ne boo ko jàngatee yuy suul Ahmed la man sama xol bi da cee sedd waaw ñun ñi nga xam ne jàng nañ histoire xam nañ li xew ci histoire ak yu demee noonu dama ne la jàngatal li géwél bi wax géwél Sugu lim wax Cheikh Ahmed waaw ndax ni mu tuddee maamam yi ba yegsi ci fa maamam jayaar ba sëñ Modou Lo Issa mi nga xam ni moom la wax ci maamam jooy ci baayam taxawaay bi mu taxawoon ak na mu jébbaloo ci Serigne Touba ba indi ay rakkam jébbal leen Serigne Touba xam nga ni diggante Sànnoosi diggante dëkk yooyu ma wax ak yan boobu baayam yanu wan ba agsi xaw ma maamam la xaw ma baayam sax la wax ak daara yi mu jaar ak li ñu am lépp fi mu jaar ci wàllu daara yi wàllu jàng wàllu daay wuti baatin fenn fu ci nekk mun la maamam jaar na fa waaye munu faa amee dara lu ko jariñ tey ba baayam ma ngi amee li mu am ci ñaqal Serigne Touba yanul ko ba boppam xollee ko am nelam xollee ko bokk yi déglu leen fii lu garaaw a ngi noonu koo xam ne boo ko liggéeyalee sët mel ni sët rek mel ni Ahmed Lo koo xam ne da nga koo yanul yow da nga koo yanul rek ba sa bopp dagg ba sa bopp xolleeku rek gaalam nga ko yanul rek jural nga amee ca wilaa yow am ko mel ni Ahmed Lo nga xam ni ku bu wootee adduna bépp wuyu si ku mu ni dama ni nga ni nërëm fi suuf loolu géwél bi nee na ma ngi ko amee Ahmed Lo ma ngi ko amee ci maamam dafa liggéeyal Serigne Touba xaw ma baayam defe naa noonu la wax xaw ma baayam xaw ma maamam dafa liggéeyal Serigne Touba baayam ci yanul gu mu yanul
ñaqal gu muy ñaqal Serigne Touba nee na ci la amee loolu ci la amee doom ju mel ni si Cheikh Ahmed Lo ñaqal Serigne Touba ci la ko tey lu leen loolu ma leen di wax ne booy bu leen Ahmed Lo nax bu mu leen nax parce que baayam li tax mu am ko mel ni Cheikh Ahmed Lo jàmbaar ji taxaw ci seen kanam nga xam ni ku mu woog a ñëw ba muy bind ay taqdisul asxaas di weddi mag ñi di wax ay nit di ko topp ponkol mu toll noonu li ko may mooy liggéeyal gu baayam liggéeyal Serigne Touba ñaqal gu baayam ñaqal Serigne Touba moo ko may kon bu mu leen nax wan na leen fi mu ko jëlee daw leen wuti ko foofa ay nax a ngi noonu géwél baa wax loolu géwél bi sant sugu moo wax loolu beneen bi ci des mooy li ci gën a garaaw Ahmed Lo li mu leen tere lépp ma ngi koy def Ahmed Lo moo leen tere dugg ci jàkka ju am ab armeel dafa xaraam ba araamal siyaare rawdu yonent yàlla Muhammad ñoom dañ koy araamal seen sëriñ si dañuy araamal siyaare rawdu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy araamal si dem ci julli ci jàkka ju am ab armeel ba jumaa yi Tuubaa dañ ko cee boole Ahmed Lo ci biiri waxam moo waxal boppam ni moom julli na foofu moom julli na waa julleem googu léegi fu nga ko kay julleem googu ay bàkkaar la cay jële wala lan la cay jële te nag julli gam mën a wax rek la wax de waaye waxul geneen julli gum ci waxul kon lim leen tere ni moom loolu dafa xaraam moom def na lu xaraam moom comme ànd koog noonu julli na ca jumaa yi Tuubaa moo jaar naa fa timis waxtu julli jot ma dugg ca jumaa ja boobu muy wax naa bi mu génnee la ko waaj rek kon yow da ngay julli fii kon de maa ngi jéggul ma ni Seydi Ahmed yow yaa waxal ni loolu dafa xaraam xanaa kon ba ngay dugg ca jumaa ja xamu ni dafa xaraam lu tax ngay def lu xaraam booy yeewu leen ci Ahmed Lo ma ngi rootum guddi te yëgu leen ko beneen bi ci des barkeelu nee na dafa xaraam ay barkeelu boo dégloo Omar Sall dina koy wax lu baree bari ay barkeelu te Ahmed Lo nee na boobu sax doomi góor gi weddi na ko góor gi sant Lo moom weddi na ko waaw sëñ Assane doomi sëñ Assane Lo moom muy wax moom weddi na ko ba mu set wicc taaw baayam waaw waaye Ahmed Lo nee na sees ba ñu joxoon sëñ Massamba te mu jox ko baayam sees boobee moom lañ ko jox moom Cheikh Ahmed Lo mu cay barkeelu waaye yéen booy du ngeen doon wuti loolu Ahmed Lo ngi leen di nax ma ngi leen di utiliser di duy di gën a dajale géwélam bi taxaw di ko waxal loolu di ko waxal ay mbir moom mu taxaw daje bi li muy rëy déggu leen ci yàlla déggu leen ci yonent bi déggu leen ci dara loo xamee ni day taxawul islaam déggu leen ci mu wax ci affaire yi yàlla tere ci alxuraan góor jigéen dorog àddina bu yàqu li nit ñi di moye yàlla déggu leen ci benn yoon ñu indi loolu li ñu indi daal mooy daggasante ak wax seen bopp yéen ngeen toog topp ko rek di réel tubay te man li ma jaaxal mooy yéen kat léegi gars yi daa am ñuy daanu léegi am na ñoo xam ne bu ñu tuddee rek ñu daal di yuuxu daanu mbëkk gars yi yéen a ngi ñëw de waaw kon daal li ma bëggoon wax mooy ci vidéo bi mooy booy yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci Ibadou Rahmane Gueye am njàng ak xam-xam bu bare yëri téere du loolu yëg moo am solo yëg te Ahmed da leen di bëgg a naax day rootum guddi Ahmed fexe na ba xam cosaanam fexe na ba xami bokkam fexe na ba amub géwalam bu sant sugu mu jàngal koy maamam ba xam ko mu taxaw te Ahmed da cay yeewu man mii Ahmed wax na ma ni man moo ma waxal boppam ni ma bind na ci askan woowu yëpp bind na ci téere te fas na yéene mu génn barke yonent bi moo ko wax léegi nag xam naa ne loolee la leeralal géwalam boobu mu àndal géwal bi sant sugu mu leeralal ko yëpp mu di ko tagge waaw léegi bu ngeen toogee ci mbooloo nag fi ngeen jóge metti na ñii jóge nañ nee nañ fu ne lañ jóge ñëw ci xew mi waaw te loolu musta am ci lislaam ab saxaaba musu koo def ngeen ñëw Ahmed waxu fa dara lu dul wutub géwalam mu taxaw taggi maamam mu jox ndeysaan Xalil mi nga xam ni daanaka bu làqtuwul ci ginnaaw Ahmed du dem ndax buñ ko faagaagalee moom amul xaalis amul bien xewut xëy na rek njàngale mi moom ne na ci ay jàmbaar lañu nag boromi xam-xam lañu waaw macha allah dañu bari xam-xam waaw waaye xam-xam bi jëriñoo wuñ ko ndax dañ ciy dóor ay dóorkat lañ waaw léegi nag Ahmed moomu toog dégg nga xale yi yéen ngeen toog di ko déglu
mu dugal leen ci ay gaam yoo xam ni moom du ko def wutub géwala mu di ko tagg moom la maamam baax moom la ay maamam baax fa mu tàmbalee ba fi mu yem ba fi mu agsi amul menn maam mu musa bon yéen ñooñu nag yéen la seeni maam bon yéen a koy tagg yéen a koy jàppale yéen a koy gëm yéen a koy def dara parce que li ko gën a naqari mooy nii ay maamam mel mu bokk ci famille bii kon moom position bi sëñ Touba amee la war a am Ahmad loolu la bëgg a def position bi sëñ Touba am te loolu kenn du ko forcer loolu da ngay bàyyi mu ñëwal boppam yàllaa koy joxe acca boo ko mënee demal boo bëggee loolu demal sëñ baa ngoog boo bëggee mel ni moom jéemal acca waaye du ay mbind ak ay wax ak ay xas ak ay saaga ak formé ab buut takkal leen ay lonet ba duñ gis yow li ngay def mani fi may tëjee mooy loolu Ahmed man kontaan naa ndax ñun bu ndee daje rek ngeen ñuy xaraamalal dinu radd dinu biddaal ngeen dem ba yàgg ngeen ñëw fekk nu ci biddaa boobu dal di woote am ndaje def bis ni ñuy defe bis noonu te nun suñu bis gën seen bis ndax nun suñu bis dina am njàngum alxuraan dina am togg yàq joxe dana am lépp waaye démb ni ma leen séene xam naa attaay sax boo mayul defu leen ko gisuma yu baree bari ngeen ko te tàmbalee ngeen tari alxuraan xam naa yooyu moom sëñ Modou Kama Thiaw sax dina ci ñëw ndax moom dina am ay secret yu bari yu mu génne yoo xamee ni jàngat na ko ci yëf yi sëñ Makhtar Sarr dégg naa ko waaw kii yi nga xam ne nag daa weddi sëñ Assane Lo mi nga wax ni moom wax na lu leer giñ na ko waat ko ne nee na Ahmed ci boppam sama baay musta am kaamil bu mu jëlee ci sëñ Touba beneen bi ci des mooy sees boobu muy wax moom moo ñëw ñaan si ko ngir di ko barkeeloo kon nag yéen booy Ahmed bu mu leen nax naa leen ay barkeeloo amul ay julli ci jumaa ji da cay julli ji wax na ko da cay julli ji Ahmed day julli gëm ca julli wax na ko te am neneen julli yu mu leen waxul kon fu ngeen rombati jàkka wala jumaa bu leen lijjanti jumaa yi kan la jàppale ni jumaa yi yàlla dem leen julli am yool bu leen Ahmed dugal ci ay erreur Ahmed dafa mboŋ Ahmed nee naa la ku mu wujjeel booy fanaan di xëy di ñibbi ndax làmmiñ wi saf na yeewu na yaru sax teey na dal na tabe na waaw Ahmed noonu la mel kon nag yooyu na ngeen ci bàyyi xel loolu daal laa leen doon wax géwalam bi nag ndeysaan xam naa xaw tuut xol ba sedd na nag ndax Ahmed dafa bëgg koo jay noonu muy tooge noonu jay rek la bëgg ab jay la bëgg ab jay nag moom képp ku ko bëgg na nga teey ci moom waaw yàlla na yàlla dolli jàmm yàlla nu yàlla jubale yàlla nu yàlla raxas suñu xol yi te tàppale ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii daal laa doon wax rek pour fàttali ko ni leen ndaje mi neex na am na solo bari nit ñi bari nañu nit ñi yëpp wuyu si nañu tabaarakallaahu waaw xaw naa raw màggal Tuubaa ci mbooloo waaye ci baatin ak yàlla moom dégguma fa dàggasante ngeen fa nekkee woon booy nag na ngeen xam loolu waaw booy yi di gàttal ak a def yóbbu bu leen kenn yóbbu waaw yeewu leen yee leen seen bopp ubbi leen seen bopp yi ngeen xool waaw ubbi leen seen bopp yi nga xool alxuraan ak sunna man kontaan naa ci ndax Ahmed jëlee na ko ci sëñ Touba nee na ñoom sëñ Touba lenn rek moo ma ci xaw a jaaxal mooy demaat ba yàgg nga naan bu fekkente ni bii dëkk boobee di Touba dañoo wax ni sëñ bi lii moo bind mbindam lii mooy mbindam nañ génn mbindum sëñ bi moom dégg nga Xalil Lo sax jàng na ci dara ci Masaalikul Jinaan kon ñoom yeewu nañu xam nañ la xew dañ leen di dóor am nañu gëm nañu dañuy barkeelu ay taalibe lañu dañuy sukk ak raam ak jébbuloo ko dem di fa ñaani mais yéen lañuy dóor booy parce que ñoom ñoo ko waxal seen bopp Ahmed nee na julli ji naa wut naa ci barkeelu yi loolu mooy sunu mbir nun di loolu rek la buñ leen dóor dañuy dox ci seen xel bàyyi leen ngeen di doon ay dof dagg seen tuba yi dagg seen gàttal seen tuba yi def seen yëf yi ñu dox ci seen kaw jàll bu leen nangu loolu yeewul leen gëm leen nag alxuraan ak sunna waaye bala ngeen a toppati nit dee leen xool ci ngeen di topp fu mu jëm ak lu muy doxal ak ci lan lay dox waaye du xeeti dàggasante ak bis yi ñuy laaj wasalaamaaleykum wa rahmatullah ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la scène du mouridisme.